amul sikk sàkk ni président Ousmane Sonko ku ragal yàlla la amul sikk sàkk ni président Ousmane Sonko ku doyloo yàlla la amul sikk sàkk ni président Ousmane Sonko ku ko yaakaar la te ku ko wóolu la ndax fit gi nga xam ne ñu ngi koy gis ci moom njàmbaar gi nga xam ne amul sikk sàkk ni ku ko am la loolu ñun ñëpp wóor nañu mi ngi ko teg rek ci ab ngëm yàlla bu doy kuy wut ku am foi en Dieu na nga jàpp président Ousmane Sonko ndax ngëm yàlla moo tax tey jii mu ne dafay résister parce que ku gëm yàlla doo ragal kenn ku dul sunu borom doo xam da ngay xam ne tamit bépp loraange bépp faagaagal bépp coono bépp jafe-jafe jógewul ci kenn lu dul ci yàlla te yàlla mi nga xam ni moo lay teg natt yooyu du ko teg mukk jaam boo xam ne mënu koo dékku lu tax sunu borom tànn ko ndax Sénégal bëri na ay politiciens bëri na ay leaders waaye lu tax sunu borom tànn président Ousmane Sonko ne moom la jël nattu yi nga xam ne képp kuñ ko tegoon sa kaw bi mu duggee ci politique ba léegi foog naa ni di nga bàyyi wala ñooñu ngay jàmbar lool la ñu bëgg am ci yow dinañ ko am ci yow waaye lu natt yi di gën a tar président Ousmane Sonko di gën a wane détermination di gën a wane motivation di gën a wane tamit leadership boo xam ni dañ koo soxla ci bépp jàmbaar ci bépp leader ndax saa yu waxee rek nga xam ni ku am fulla ak fayda mooy wax saa yu waxee nga xam ni ku am fit mooy wax waaye saa yu waxee it nga xam ni ku doyloo yàlla te gëm ko te yaakaar ko mooy wax président Ousmane Sonko est une source d'inspiration pour ñun ndax gis nañ ni suñu xamee ak moom am na lu bari lu bu yokk ci ñun ci ngëm-ngëm ci wóolu yàlla te yaakaar ko te xam ni moom rek moo mën a faagagal président Ousmane Sonko nag bokk na ci leader yi nga xam ni ci àdduna ak ci histoire turam dina fi toog forever